may ma tuuti allo naka la sama jabar def jàmm rek sama xol mbaa dinañ gise ci kanam baal ma duma ko mën dama nekk ci yoonu tukki xam nga nu ñuy def bu ma dellusee dinaa la seet si ñu taxaw ci may gu njëkk gi nga ni loolu neex na de waaye bés bu tey bi dinaa weet de non bu jaaxle waaye amul benn solo ayca foon naa la Jérôme bu mag mi daal sañse rek ngay def yow sama waay nga lii yëpp ngir am xale yu jigéen waaw lan nga foog lan laa dul def ngir am jigéen yu rafet yëpp ba pare duma góor bu ñaaw lu jëm ci loolu gis naa ku baax ci yow xale bu mool nga ne boo ko gisee xaaral ma woo ko bon woo ko mi ngi jël waaw sama xarit naa def maa ngi ci jàmm ma ne wut naa jën bu mag ku am alal sax fi mu ne ñoo nekk sax ñu ngi ci feexukaay bi ci sama koñ waaw kon léegi foon naa la mu ngi ñëw léegi waa bu weesoo wuyu ma lépp jaar na yoon mbir yi mu ngi jëm kanam bu baax ñun ñu ngi nii rek Jérôme li mooy sa tukki wax Elodie mu lay utal ay gel yi ngay tëddee may gi nag lii mooy sa liggéey di génn ak góor ñi ngir xaalis nga may wax waxu may gu jëkk xaaral yow kan nga yepp laa xamul wala da nga dof xaaral comprendre ma lan moo xew dama ko waroon jox may gu jëkk xaaral yow kii nga woo sànq nii kon daal maanaam yéen kenn yamu ci sa morom maa ngi dem sax lii la ñuy wax rekk lu waay def boppam la ko def Si vous avez été touché par cette histoire et que vous voulez en parler, n'hésitez pas à nous contacter.